yëpp fu ñu mën a nekk ci àdduna bi di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla di benn nuyoo seen site bi senet44.com ñu leen di nuyu di leen dalal di leen ñaanal yàlla di ñaan ci yàlla yàlla dëgëral seen taxawaay li ngeen ci yaakaar bu ubbi ko yàlla jox leen lu ëpp seen màng seen njortu ndax njortu doomu aadama am na fu mu yem waaye li ci yàlla am fu mu yem yàlla màngal leen ci boppam ba ngeen yëkku ci seen yëngatu ak seen dal yëpp yàlla mën na loolu am na ko yàlla ñu ko defal di jaay nabil karim bu loolu weesoo ñu ngi sant yàlla bu baax di leen gërëm di leen ñaanal yàlla ñun taalibe daal lañ yu yëngatu ci domaine ñaan ñu bëri xam ne ñu ci domaine boobu mooy suñu tool ba tax na bu ngeen ñëwee dalal ñu ci côté boobu loolu dañ ci sant yàlla. waaw oustaz jamono ji léegi dañoo gis ne léeg-léeg dangaa gis ne sëy daal dañoo gàtt fan lool da ngay gis koo xamante ni day bëgg nit dem ba mu yàgg mu yàqu wala nga gis koo xam ne nii day bëgg dem ba takk sax mu ñëw sëy si am ñaari at ñetti at sëy bi daal di am gàllankoor wala lan mooy sababu loolu daal ci yéen nga xam ne nii si seen xam-xam ci côté asraar. waaw loolu ñaar moo koy waral benn rawaan bu fiir dana koy def bu fekkee nit ki seen rawaan dëppwut day def loolu su ko defee buñ takkee sëy bu sëy bi taxawee rawaan bi mooy taxaw dox sa diggante ak kooku waaye su boobaa bu soobee yàlla boo defee buñ ko xoolee buñ gisee ne mën nañ ca dara buñ la joxee sarax ya boo ko defee bu soobee yàlla dëppoo dana am ñaareel bi léegi-léegi nag mu am ngeen waxtaan ba juboo fekk am na ñeneen ñoo xam ne ñoo dox ci diggante ba dox def baaraas seen diggante maanaam liggéey waaye su boobaa loolu dafa laaj ñaanlu ñun niñ koy defee buñ xamee ñaari tur yi moom la ñuy xool lan moo dox ci diggante bi ak lan moo ko waral su boobaa dañ xam lan la ñoo def pour diggante bi mën a nekk comme yéen ñaar ni ngeen ko bëggee incha allah te suñ ko defee dana am parce que ci ñun yoon bi ñu koy defee buñ duggee ci rawaan bi xudaam bi dañuy xam dëgg-dëgg lan mooy sabab bi parce que nit ku ne dafa am rawaan nit ku ne dafa am xudaam léegi nag boo duggee ci rawaan bi xudaam bi boo defee boo daggee benn musalasul xasal yi soo génnee rawaan bi xudaam bi boo dóoree da nga xam lan mooy problème bi ak lan mooy saafara bi ñaari point yooyu mooy indi loolu sëñ bi. am nañ ci ñoo xam ne bu ñuy dugg ci sëy duñ ko seet. te dama jàng ci benn hadis am benn waay boo xam ne dafa ñëwoon tawatal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man damaa ñàkk mu ne ko demal nga uti soxna saaba yi ne ko déet ku amul dara mu ngi utee soxna yonent bi ne ko gàllankoor bi ko teree am wërsëgam yàlla daf ko def ci soxna bu takkee rek ki lay door a ubbeeku ngay gis koo xamante ni tamit dafa ñëw ci moom ne ko damaa ñàkk mu ne ko am nga soxna mu ne ko waaw mu ne ko demal nga fase ko ndax soxna si nga amee seen wërsëg yi moom méngoo waaw soxna nag kon naka lay méngoo ci góor ak jigéen balañ ciy dugg ndax loolu dañ koy xool wala duñ koy waaw loolu biddiw yi ñoo dul ànd xam nga boo demee ci almu nujum su fekkee ne ndaw si biddiwam ak sa bësu àndul soo ko takkee gàllankoor mën na la dal su fekkee ne sa biddiwam ndaw si dafa ëpp sa bës soo ko takkee benn nga nangu ndaw si élève la amee sa responsabilité ngeen mën a dem mais bu dul loolu gàllankoor dafay am mais su fekkee nag sa biddiw yow moo ëpp bu ndaw si dana mën a nekk ci sa mawqif da nga ko mën a élif da nga mën a jëflante moom ci na nga ko buggee te yàlla dana la yombalal loo ko amee te yonentu sallallahu alayhi wasallam moo ne wala alxuraan sax dafa wax ne bu ngeen ragal takk soxna ngir ñàkk man yàlla maa amee wërsëg kon dañoo gis ne waaye dañ ciy taamu bala ngay takk soxna nga xool ndax kii ma war a takk suma biddiw ak moom méngoo na wala déet suma rawaan ak moom méngoo na wala déet su fekkee méngoowul rek nga bàyyi su méngoo yi nga jël waaye léegi mun naa la jox li gën a gàtt mooy léegi soo buggee takk soxna su fekkee def nga tuuti ci asaar rek xisaabool sa tur génnee ko xisaab turu ndaw si buñ méngooyee rek boo wàccee por noox buñ méngooyee rek sa soxna la waaye bu la ndaw si tiimee rek
boo ko takkee ay jafe-jafe rek nga ci am. waaw ba tey tamit dañuy gis ne nit ñi da ngay gis nit koo xam ne day sonn di liggéey lool mais lu mu dugg rek day perte. waaw léeg-léeg nag muy seetlu te jamono ji léegi sëriñ si koo dem rek mu ne rab wala cat. ñaar yooyu daal rab ak cat daal sonal na nit ñi lool. waaw loolu li ko indi mooy mag ñi liñ daan moytu léegi bu ne dañ ko moytootut mag ñi dañ daan bañ boo ëmbee di xool ci ndox dañ daan bañ boo ëmbee di jéggi géej léegi loolu amatut ngay musóoru doo def boppu neen léegi ci jamono bi ñu toll ku ni bañatuñ loolu léegi nag moo tax te yooyu su fekkee nit ki mu ngi ko moytuwu ko saytaane dafa am ci moom bunt parce que rawaan rab bu doole gi yëpp saytaane la te saytaane boobu moom la lay gaar ba gàllankoor la su ko defee nag rab boobu moo lay indil gàllankoor bi lu ne mën nga koo def waaye doo ci génn fekk dañut waaye li gën a bëri rab ci mbiram li ci gën a bëri il faut nga tuural ko direct jamono boo xamee ne dal na ci nit boo tuuree direct ci melokaan bi mu la laaj nga def ca la ca war boo xisaabee turu waa ji ak turu soxna sam nekkat boo ko dugalee ci musalasal xasaal yi ba tey boo génnee rawat bi xuddaan bi soq ci bopp mala rek rendil mala bi saraxe ko soq ci bopp bi suuf ko rab bi dana ko bàyyi insha allah loolu moo amul sikk loolu dem nañ ko mu baasira yu bëree bëri boo ko defee rek dana ko bàyyi te dañ continuer am jàmm ñoom ñëpp insha allah loolu noonu lay demee rawaan moom du sonal nit ñi lu bëri cet nag moom feebar la ci mboolem nit ñi ndax nit lu mu am lu teew ci kanamam te amul ko rek teg na ko bët sawaawun yàlla may ko xol mu mën a muñ muy ku gëm yàlla mu nangu dogalam yàlla ñaanal yàlla mu yokk te ñaanal boppam yàlla yi pour am waaye lépp duñ def loolu dañuy añaane nit ki loolu mooy solo su cet parce que dangay gis nit amee lu baax yow nga mébét jot ci lu baax li wala gis nga ne yow mënoo jot ci lu baax li ngay seet ban point ngay def pour yàqal ko am na ñoo xam ne seen làmm yi waxuma la cër waaye ñoo gën a bon fête fu mu daal rek macha allah dafay am comme ni ko bu yàlla mooy defee noonu ay mbiram waaye li gën a am solo mooy doomu aadama lépp lu ko gaar yonent sallallahu alayhi wasallam ne na wax na ne li kulli shay'in dawaa'un lu gaar doomu aadama rek xam na loo xam ne moo koy faj sawaawun kañ nga xam lii faj lan la ak nga réere lii faj lan la waaye lu gaar doomu aadama rek am na saafara waaw noonu la demee waaye booy gëstu rek lu la mën a dal booy gëstu insha allah yàlla dana la ci dimbali waaye léegi danaa ci may benn secret bu ndaw rek ci bismillahi rahmaani rahim koo xam ne yu dee demee noonu gaar na la te yàlla def yeggagoo ci koo xam ne mën na laa ñaanal jëlal benn kaas nga def ci ndox nga jàng bismillahi rahmaani rahim fukki yoon ak benn nga jàng ayatul kursi fukki yoon ak ñaar nga ëpp ko ci pot wala kaas jox ko borom bu naan mu raayu insha allah du jeex dëgg-dëgg waaye dina wàññeeku ba dootu ko yàqal lu bari insha allah. waaw maa ngi sant mbokk yi di leen sant yéen tamit bu baax di leen gërëm di gërëm mboolem àdduna bi di leen ñaanal yàlla ñun taalibe daara leen yoo xam ne su yëngatu mooy ñaan ak liggéey ci xaajo yi nit ñi mooy ci la ñuy dox problème mu nit ñi naka la ñuy def pour saafara ko waaye ñu ngi ñaan ci yàlla képp koo xam ne diis nañu soxlaam yal na yàlla faj ko ca nam ko bëggee képp koo xam ne soxlaam bu ñu ko diisee duñ ko mën a faj yal na buñ ko gis yal na bu ñu xam yal na buñ jokkoo moom ci dara yàlla mën na loolu am na ko yàlla na ko def. léegi danaa del si beneen yoon tuuti rek pour ma baaxee la dama xam ci garab bi parce que dañu koy laaj lu bëri mooy feebaru tële ci garab bii nii muy dumbal garab bii nii dama ci defoon benn émission ak yéen ca gannaaw waaye garab bi njëriñam nit mënu ko natt waaye léegi dama bëgg a maye rek léegi dama koy maye li wa ci laayil karim dagg ci ñetti dagg comme nii toggee ko resu nag nga bind aaya bu ñuy wax aruni bi xuwatin ci limu kun mooy juróom-ñaar fukk nga raxas ko toggee ko garab bi nga naan ko nga xool da nga delsi da nga mel ni ndawal juróom-ñaari at insha allah loolu amu ci sikk sàkk def naa ko ko sonn waaw loolu dama koy maye di leen ko mayee tamit seen client yi ngeen baaxee leen ko ñu ngi sant di gërëm di leen ñaanal yàlla tawfiq ak taysir salaamaaleykum